Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Non, je préfère bien ma bañ ci ma bañ wax ci dañoo ñëw tey donc xale bu soba nit ñi kii mooy liggéey fanta kii soba nit ñi ku lakkalee nit ñi ku lakkalee nit ñi donc dara xew fi man je préfère bien ñu bañ fi nekk di détaillé dañ fee ñëw pour match donc ñu bëgg ci match bi wax gisaguma fi mu ko waxee. est-ce que Sidi du leeral foofu parce que tamit tey bu ñu taxawee ak Sidi Diop faaw ñu laaj. non dama ñëw pour football. waaw mais opportunité la rek pour nga wax rek Sénégalais waaw pour dire vrai. pour dire vrai waaw léegi moom gisu leen benn copain li ñu déglu rek ñu waxtaan ci ah. du dëgg dama dugg nii match bi tuutee ci def te damaa bàyyi ndax cër bi ma leen def. du dëgg man ku ne xam ne ni yéen dama leen fonk. dama leen fekk damay taxaw match bi. xaar ma ñëw 12 minutes moo ci def mais damay liggéey ngeen ci jàpp moo ko su ma leen fekk damay football sa tax ak li yokk mais Siri yi ngeen mën a xaar ma ñëw yi ngeen mën a ëllëg damay wét ci sama bànnal di ko rëcc yàpp sama rakk la sama doom yaa ngi dégg gisuma ko mu génne encore une fois benn sorte bugguma juum ëllëg damay gën a nekk mag samay doom dañuy ñëw bugguma di juum ci ay kàddu. jàpp na nga gisee dem si Wally Seck génnul ci benn sortie ne fii di def ma dàqu ma ko njàpp kenn ëppalewu ko 5 étoiles li ma nekkee biir 5 étoiles awa amaa mi nekk ko biir 5 étoiles noonu la nekkee biir 5 étoiles fi mu dem seenu magam la loolu nga ma laaj léegi Wally c'est son grand frère seenu magam la am déet loolu yéen rafet loo leen bu baax voilà demul ci feenu malien wala feenu Guinée wala feenu feneen bu demoon sax feenu beneen dëkk damay kontaan rawatina nag feen boobu mu dem fekk fa ay magam ku mel ni Amady ku mel ni Arma ah foofu mu dem nag wax dëgg yàlla feenu magam la man ci état boobu laa nekk te boobu ba tey keroog bi ngeen taxawee waxuma ni demu njàpp foofu daf ma métti je peux bien moo dama ni lee ak lee laa génnoon rek pour leeral mais ba tey fu ñu ñëw ma affaire yi jàpp ndax ñett na foofu kër magam la war na fa mën a dem après rawatina mu dem fa ñu teral ko ça fait plaisir lépp lu mu fa am yàlla na ko lekk mu rees ak jàmm waxte bu amee dem defal yaayam dem defal papam loolu nag wax dëgg neex yàlla bu ma ci ñaanee wala ma faxat ci du ma nit boo ko fekkoon sax da nga cee dolli seenu grand frère la yaa ngi dégg bu dee maa ngi yëkkati di ko jox Wally yëkkati di ko jox bërki dem boo njaay day dem ci Pape Diouf mu yëkkati di ko jox jabaru Pape Diouf moom la ko bëggee benn bu ne di yëkkati di ko jox wax yàqu jël ñun ñëpp nañ ko fa di ko teral bu yàggee bu ñu dee kaw la tabax te maa ngi koy ñaanal sama doom la dégg est-ce que samedi bii di ñëw mën nañ ko xaar waaw mais foofu di këram ah non vendredi damay jouer vendredi 5 parce que samedi incha allah dama am gala ak waa banque Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.